asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu bokki jullit yi bokki taalibe yi dafa am ay kàdduy cant yu ànd ak i ngërëm ak i ñaan bàyyeekoo ci sëriñ Sidi Dieng ibnu sëriñ Naar Dieng ibnu Cheikh Mouhamadou Lamine Bara Dieng ibnu maam Cheikh Issa Dieng borom njenne ak lëgën gannaaw ba nu bàyyeekoo ci bis bi ñu doon bay armeeli Tuubaa yi sëriñ Sidi Dieng yëkkati ca kàdduy cant yu ànd ak i ngërëm ak i ñaan ak leeral gu jëm ci taxawaayu njenne ci biir kër sëriñ Touba ak ndigal yi ñu leen yàgg a jox te mu jëm ci armeeli Touba nu bokk déglu sëriñ Sidi Dieng jëwriñ ñi sëriñ Naar Dieng ibnu Cheikh Mamadou Lamine Bara Dieng. maa ngi nuyu bokki taalibe yëpp di leen sant di leen gërëm maa ngi sant taalibe yi nga xam ni dañoo dëkk ci biir Touba gii te bi ñuy bay xabru yu bag yi sosul mahab ñu soññeen leen ñoom ñëpp ci dikk taxaw ci def ko nam ko waree xabru yi Cheikh Saliou Mbacké moo joxoon Cheikh Abdou Latif Dieng ndigal di ko nga miir ko te boobu ñëpp a ngi fi ni ko nag bunt yu bari ci nekk da nga koy dindi da ngay sakk bunt yëpp ba mu des ñaari buntu rek benn buntu mag bi ak buntu jàkkaar ak barabu Cheikh Issa Dieng bi Sëñ Latif kenn ko ne gis nga miir ba la ko ca war def na ko ca rafet na dëgër na ba mu noppee nag mu jébbal sëñ Saliou Mbacké liggéey boobu sëriñ Saliou ne ko liggéey bi nag seenub cëre yéen waa kër Cheikh Issa teg naa ko sa loxo dee ko saytu di ko toppatoo li ci war nga di ko def na nga joxe ndigal it ay mbuub it ak lu mel ne ay sobe ba ñu ko tuur ci li sës ci miir bi ndax warmaal ñi fi nekk ba bu ngeen fàttalikoo suñu bi defal nañ communiqué doon tere loolu sankaay yi mag yi ci buntu bi sax nga xaye waa daayira Toscana ñoo ko fiy def nga xam ne génn na miir bañ ko fiy def sax bañ ko waxee suñu say leen dem leen tàggu suñu bloti bam jox leen ci ndigal yàlla dogalee Cheikh Saliou Mbacké nekkatu fi Alaji Mouhamadou Bara Mbacké nekk fi yeesal loolee yi fi Alaji Mouhamadou Bara Mbacké jógee Cheikh Sidi Moutar Mbacké nekk fi yeesal loolee ndigal loolu mooy dox ba léegi kon képp koo xaye da ngaa nekk ci dëkk bi yaakaar Cheikh Issa Dieng loolu jàpp nga bàyyi ko nga dem ca teew ngeen ca teew nag ba nu wootee ngeen ñëw loolaa war a may wax ji ak di leen sant ak di leen leeral wasalaamaaleykum wa rahmatulah. bokk yi kaddu yi moo bàyyi ko ci sëriñ Sidi Dieng jëwriñu sëriñ Naar Dieng ibnu Cheikh Mamadou Lamine ibnu maam Cheikh Issa Dieng muy leeral gu am solo ba tax na taalibey njenne yi war nañoo feddali seen i laxasaay feddali seenu kóllëre feddali seenu jaayante ci saa yu ñu déggee ndigal bàyyi ko ci sëriñ Mountakha Mbacké ibnu Cheikh Mamadou Bassir xalif général des Mourides jëm si ci kër maam Cheikh Issa Dieng wala ñu dégg ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ wala ñu dégg ndigal lu bàyyi ko ci sëriñ Abdoul Alim Dieng xalifa maam Cheikh Issa Dieng wala sëriñ Sidi Dieng jëwriñu sëriñ Naar Dieng ibnu Cheikh Mamadou Lamine ibnu sëriñ Bara Dieng sëriñ baa ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp di ñaanal ñëpp ñu làq ci ngërëmul yàlla ak pajuk aajo taxek àdduna ak alaaxira barke maam Cheikh Issa Dieng